asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar bu baax di leen dalal chaîne YouTube nekk Ben Makhtar l'officiel tey nag damaa ñëw indil leen ay secret yu jëm si wàllu ubbeekaay dëkk bi métti na ñàkk na xaalis lii nag ku ko def bu soobee yàlla dina dogal ne doo tàggu ak xaalis bu soobee yàlla xaalis moom dina nekk loo xam ne loolu lay yomb lay doon boo góorgóorlu tuuti rek di nga am incha allahu rabi kon ngeen teewlu mu bu baax. mbir mi ni ngeen koy defee mooy nii ni ngeen gis nii seen premier carré bi ngeen gis muy carré bu am solo lool ñu tëggee ko ak wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa moom ngeen di bind nii ni ngeen ko gisee nii kamaatara bu ngeen ubbee ba pare ngeen bind ko wërale ko ak wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa soo paree da nga tëj ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad da nga koy bind juróom-ñaari yoon carré bi juróom-ñaari yoon nga koy bind soo paree da nga koy sangoo. mais da nga siy def juróom-ñaari parfum yu amul alcool soo amee bii xaalis bu amee 10 000 bu mag bi nag 10 000 moo gën fekkee ne beneen dëkk nga nekk nga seet billet bi si gën a mag nga def ko si biir saafara si donc di ko frotter sa corps maanaam di ko raayoo chaque jour rek boo xëyee matin et soir nga koy raayoo ci benn butéel bu yem rek moom nga koy def juróom-ñaari yoon ngeen koy bind ni ngeen gisee nii da nga koy bind teg bindaat teg ba muy juróom-ñaar su ko defee nag nga boole ko juróom-ñaari parfum yu bokkul. après incha allah rabi di ko raayoo def ci tam xaalis si biir saafara bi soo paree mun nga jël xaay bi nga lekk wala nga sarek ko léegi beneen bi moo nekk nii muy bi ngeen gis à gauche mooy sungufu xay à droite mooy sungufu timin sungufu xay bi nag dama leen di digal pour ngeen raxas seen yaram ngeen koy sangoo guddi balaa ngeen di tëdd di ko boole xorom da ngeen tàngal ndox bi def si sungufu xay bi def si xorom bàyyi ba mu dugg nga koy sangoo loolu lay tax sa yaram bi day set lépp lu mu fekk sa yaram mën koo dindi nga mën a am ubbeekaay boo xam ne garabu ubbeekaay boo ko sangoo mu mën laa tam jàppale. dégg nga bu ko defee bu ci kanam noonu mooy timin boo ngeen demee si ñi nga xam ne ñooy jaay ay garab yi dañ koy am timin bi moom ngay jël moo verte noonu da ngay jël timin nga ut suukar tuuti nga ut xorom tuuti nga ut ceeb tuuti mooy li nga xamante ne ni tey mënta ñàkk nit xëy te du ko utiliser muy xorom suukar wala ceeb dégg nga incha allah su ko defee bi si kanamam noonu mooy bu verte bi mooy timin moom ngay jël def ko si benn récipient nga ut suukar tuuti def si nga ut tuuti xorom def si nga ut tuuti ceeb def si wax ma ngeen jël nag lu si bari ngeen sotti ko si biir waxuma leen loolu dégg ngeen da ngeen ut tuuti nekk rek tuuti xorom tuuti suukar ak tuuti ceeb bi ngeen gis saareen yi danañ kontaan nekk loo xam ne lu ñu lekk lay doon mais da ngeen koy def si biir saafara si dégg nga su ko defee nag après ngay sangu si saafara soos bu la neexee itam mun ngaa jël affaire yi chaque jour rek nga comp def sangoo soo paree ëllëg nga defaat mais xam nga dañoo bëgg pour ngeen xoj saafara yi ndax bu ko defee saafara yi mën a yàbbi si biir ndox mi dégg ngeen kon mbir maa ngi noonu muy lu am solo te bu ngeen ko xeeb fexe leen ba ngeen jëm koo def incha allah te bu ngeen ko defee bu soobee yàlla yonent bi da ngeen ci gis ay natija ay résultat da ngeen raxas seen yaram di sangu ay sangu kaaraange di sangu ay sangu yi raxas seen yaram yi incha allah doog a jëfandikoo mbir yi demee nii suba nag danaa ñëw indi leen beneen secret bu am solo lool ba jëm si wàllu sunguf yi ay sunguf yoo xamante ne nii moom xam naa ne yu raar la yu ngeen du dégg soobee yàlla yu baax si ay ubbeekaay dañ leen ko indi suba incha allah kon ñu ngi yem fii di leen jox dig daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah